ci mayga bi am na benn jigéen bés bu nekk mu ñëw ànd ak benn góor bu bees. mayga bi jaay leen ñu dem benn bés jaaykati tànganaa bi ne ko soxna si mu ne ko waaw mu ne ko mbaadu da ngay jaay sa diina. soxna si sëgg bi ci kanam mu siggi mu jooy. mu ne ko waaw mu ne dama koy def. mu ne lu la def loo njaalo. mu ne ko sama jëkkër dafa feebar ba paralysé man maay fay luwaas maay fay location bi luwaas dégg nañ ko maay fay location bi kër gi maay fay luwaas bi dund gi maa ko yor ndékki añ reer maay fay ndox mi courant bi xale yi seen njàng maa koy fay moom ki dëdd ordonnance am man maa koy jënd mu ne munu ma dem mbindaanu di ko bàyyi fii ndax munta dugg wanag bu mag munta dugg wanag bu ndaw fi mu nekk lay def léppam munu ma dem mbindaanu bàyyi ko dama doon fóot ñu may fay mu ne amatuma doole ma feebar lii xam naa ne neexul yàlla waaye munu ma gis samay doom xiif ma dugg ci lii xam naa ne neexul yàlla ma xam ne nattu yàlla la bu ko teggee dana teggee ko bu teggiwul nag dafay ànd ak man ba ma daj ak moom lu ko neex mu teg ma mayga bi ne ko bul njaalooti bés mu nekk na nga ñëw ma jox la dépense yal na yàlla fay jëmm jooju